salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen bëggee dafa am benn communiqué bu ma gis bu Cimenterie du Sahel bind nee na nu waxuma dëgg ak damay porter plainte ak yooyu ministre bi génn na démentir ni amul. patriote yi balaa ñoo saaga man maa leen gën a nekk patriote fuuf gën leen dee ci Ousmane Sonko gën leen dee ci Bassirou Diomaye Faye rayante buy bëgg a dee lu ne daj nañ ko rayante ngeen de jërëjëf kenn amul seen fay ñi dee ñoom waxaale ma seen wax mais lii ngeen waroon xaar lii. ministre bi ni amul lancé bal bi dans le cadre de Cimenterie du Sahel Cimenterie du Sahel ñoo jàkkaarloog man lii rek ngeen waroon xaar bu ci kenn wax lu ñaaw ku ci duggoon yaa ngi ciy ñaaw Cimenterie du Sahel xam nga léegi ministre sànni na leen bal bi kàccal nañ ko wax nañu bind nañu communiqué naa ko léegi Cimenterie du Sahel man la ñu jàkkaarloon wax léegi ministre bi publiquement bi ma wax yooyu moo ko dérangé man de maa ngi koy jégalu publiquement